Salam alaykoum mbokk téléspectateurs yi ma ngi len di nuyu bu baakha baakha di len ziar yi han gis ngeen comme nima len ko waxé won néna len won dañuy dal di xaar ki nga xamné modi Mouhamed Nia mu ñew tok fi waye nak bu ngeen gisé li xamné xol yi fess na tay nit ñi contane nañ bu baakha ba ndax gis ngeen yëngu yu am doole nga xamné mom lañ fi def man mo xamna ni sama cameraman Omar jël na ma ak doole tay dama fecc ba machallah han lepp nak ci Mouhamed Nia rek néna la mom mom machallah bu ñewé rek nit ñi dañuy dal di contane ay ci di jajeufal bu baakha baax ki nga xamne modi soxna Kine mom nak mo waral li machallah talibé Serigne Abdou Karim bi waye nak talibé Serigne Fallou bi koku nak neena la Serigne Fallou rek la doylo ba mu jeex diko ñaanal rek lu mu man ren bu dewene mu man lu ko rew ci barki Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam neena len fi dara du len retti ak télé bu mag bi di kongkong TV télé bi nga xamne yene ko bëgg télé bi nga xamne yene koy safo sa suné machallah mu len di indi lepp lu ngeen bëgg événement bu len raw tok len kal ko kongkong TV bu ko defé mu dal la koy indil nga dal di contane waye nak dal di bégué dal di xappi and ci ak sista xudja voilà gis ngeen comme nima len ko waxi won ñu ngi jakkat lok suñu ben tata rek dañu koy dal di dekk suñu micro bu ko defé mu dal di nuyo ko téléspectateur yi xamna ni ki mom watu bel xamé nañ ko bu baakha baakha ba mo ñu yobbu won fa la ci daaru musi ma sha Allah yobbu ñu ci suñu yaaji tedd joju mu dal di ñoy ñaanal ma ngi lay ziar bu baakha baax di la nuyo lélo na na siar soxna xudja ci lo ne mbayang ci jam ma ci jam baax baax nam na la nak ma la raw lu bari tay nan nga gisé bis bi sa yek sek ci bis bi tay lan la waaw sama yek yek mom ci bis bi contane rek ndax soxna Kine mom dafa nek sama dom ju baax mama rek lamay wax daw defena sama dom la ko parané won nday mbacké deug la nday mbacké ndji waaw wa man nday mbacké la gisul sax na dafa genn non day liggé bé tax mënul ñew motax may na mo na def na ñew tew fi ndax suñu yef la xadna waye Kine mom lu mu yëngu lu ne rek ñu yëngu ci ak ndax bëggam Serigne Fallou te ñu ni dañoo bëgg Serigne Fallou wa kër Serigne Aïdara lañ di wa kër soxna maam bu sa Aïdara comme ni nga ko waxé won sank ñun luñu am rek daaru la maam Thierno la ak soxna maam bu sa Aïdara sama yaay joju ki ne nak bisam bi ni li ni mbiru Serigne Fallou amul tanki gannaaw tanki kanam rek la am makoy encourager mu gëna gor gor lu cyant gi bu dewene mu mën lu ko upp ndax tambali mom dafa metti tambali ma bo doonul jambar deug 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 da ngay gaaw xadi te mbirum Serigne Touba mom kenn du ci xadi na gor gorul rek li ci kanam mo upp moy dakk fop moy dakk te gis ngeen daw ma sha Allah mi ngi fi indi won ki nga xamne modi ndiogu afiyé tayit nak lima gëna neex ci mom moy ay ndanan rek la fi indi tayit mu indi fi ki nga xamne modi Mouhamed Nia mu dal fi ñew waye nak dal fi toj waye nak xol yep toy ñep contane waaw Kine mo mel nonu ndax dafa bëgg lu baax bëggu reuy lima gëna neex ci mom lepp lu muy def tamit yaayam lay jital te man dama bëgg ku fonk wajuram Kine lepp lu muy def ci ndigalu ay wajuram ak kilifaam ak Serigne Abdou Karim ak soxna may lat mom Serigne Abdou Karim ci ñooñu la wéku ci seen ndigal lay démé te daaw gis nga ñogu afiya la fi indi won toj fi tay ji Mouhamed Nia la fi indi bu ko neexon mënon na jël ñeneen waye da leen di wone bëgg gi bëgg Serigne Fallou ay ndana rek la fi indi te xam nga ne ñom seeni kasse serna waye nak da koy engage ndax bëgg bégal nit ñi té ki Mouhamed Nia lim fi def neexna sun xol sedna contane nañ waaw soxna ko merci beaucoup voilà gis ngeen comme nima leen ko waxé won neena leen won damay duggal sama invité waye nak tay mom xamna né mbokk téléspectateurs yi nga xamna ñoo ñi sétane ñomit contane nañ ndax ñun wax dëgg yalla suñu xol sedna tayit contane nañu lool ñu jaxax lok suñu ben tata dañ koy daldi dékk suñu micro rek assalamu alaykum tata maalaykum salaam no def mbayen ci jam ni ci jam bu baax ba tour bi naka la awa njaay la awa njaay tay sa teway ci bes bi lan la Kine moy suñu mag moy suñu taw ñu ñu rek yapale ko ci bes bi ndaysan Kine nak di borom baax bëgg Serigne Fallou ba mu jeex won yalla nako Serigne Fallou fayal bopam amin ya rabbi ak Serigne Baye Karim mi mu yaakar amin ya rabbi contane nañ lool affaire yi neexna yeen tamit japp ngeen ci Kine nak munta am lu bon ndax dafa baax deug la dafa baax kon beusam du ko wuyu ci deug la bëggu nek suñu mag ba Serigne Papa gaño ba legi Kine lañuy gis moy suñu taw te nak nanguko kon nak ñu ngi koy sant diko gëreem diko ñaanal yalla njabotam gi yaan nañ barkel mu dem ba Serigne Fallou fayal ko bopam Baye Karim fayal ko bopam waye nak ñu gis ne machallah jambar la ndax gis nga bi jall mi ngi fi indi won ki nga xamne modi ndiogu afiya mu ndad fi ñew toj waye nak bi tamit gëna neexati mu dal fi indi ki nga xamne modi Mouhamed Nia tamit ñew toj fi nit ñi contane waye gis nga ni xalé doon dukkati
côté machallah wa xalé yu dukkat nañ mom fecc nañ ko mohammed ñaaw way nako xalé yu fecc nañ ko mag ñu fecc nañ ko ci saxu jeer fecc ci saxu jeer mom fecc na xamna man mom mom sama kébarama xamna jël na man mom fecc na ba doyal kon nak allez merci beaucoup ci lan ngay tagato yeen tamine sen télé bi yalla nek ay télé télé amin ya rabbi sant nañ len gëreum nañ len be ñewon ngeen bu ñogu bi bu mohammed ñaaw bi non ci saxu jeer fecc ko toj fi ñu ngi lay ñaan yalla yalla may yewul sa télé bop heewali yok ci yow nga dem dem bañ lay deg bu sori yalla nako yalla mën nako yalla nako yalla yow fi yalla ta jurubel nga amin merci beaucoup de kha baakha di la ziar soxna ci ma lay fay mo def mbaay ci jamm ma ci jamm ba naka nga tuddu bintou ñay bintou ñay tay sa tay way ci bes bi lan la sama tay bi xana ñu japp sama jabaatu jëgë rek ndaysan sa jabaatu borom kër la waaw sama jabaatu borom kër la ndaysan ki na nit ku baax la xolam set na ñu ñëpp jamm lay ndaysan bi ñaay gañu ba tay daf ñoo japp ndaysan man mi xane ma am ñaar doomi xalé sama xalé yo dafa melni ki ne rek moy seen papa moy seen lepp ndaysan vraiment bu jot da len di xoti di len defal lu nek ba fi ne xalé dañ ka tak tak ba nga xamni ni rek ken xamul lan la ndaysan fal mi ne ci kër gi ni chaque jour daf koy jox buy dem jangi école so waxe mo ne xoluma ci ibou ñay dama war dama koy def chaque jour daf koy jox ndaysan kon xam nga lolu bëgg ni yaayam la deug la moma taxa jugge ba dakar ñew fi ci bis dakar nga jugge billahi ndaysan moma taxa ñew nak tew ñu na ñing koy ñaanal lum ci ñaak re bala dewen yalla nako amaat ci fal mi tax muy defit amin ya rabbi gis nako tay dal xamna xol yi feex nañ bu baax kay ndaysan ñepp content ñepp content ñepp di dukkat ñepp du ba man jëluñu suma dukkat bi man est ce que fecc na lu bari sa bañay jël yow kay togn nga fi allez merci beaucoup maman ma ngi lay nuy bu baax baax di la ziar ma ngi lay fay ci lo ne mbayan ci jamm wa ma ngi ci jamm bu baax tay sa yegg yegg ci bes bi lan la tay xana content rek ndaysan content na torop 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 ndaysan di ñaanal sama dom ju jigen di lu mu mën ren yalla na mën dewen luko ëpp amin ya rabbi seral na sama xol bi content na ci mom ndax li rek moko ñor mom seigne fallu rek ko ñor wa keur seigne touba rek ñoko ñor waye yalla nako seigne touba fay ak ay mbokam yalla nañ ko fay may sante yaayam ji nak lol aji ndax te wax deug yalla yonent ba de ki ne mi de tagale ko tagale wu ko ay bayam may bajjanam de waye tagale wu ko ay bayam diko jintal ci ñun rek diko pousser ci ñun ki ne itam deggal ay bayam lol deggal ay bajjanam lol bolé ko di ñu sét di ñu némé ko di yëkëti alalam di def ci ñun topato bayam di topato bayam bani bayam sango suuf mu défar bayam ba yobbu ko sésen wolbati ko sarhal bayam kon mom barket nako dal te yalla nako barke dal ci barke sayidina mohammed amin ya rabbi wéruma sax waye dama ne duma mëna ñak ñew ndax yeg yeg bu mu am ci man deug la mané numa mëna def rek dina ñew kon yow yaay bajjunu ki ne wa may bajjunu ki ne ma ngi koy ñaanal fu bëgg egg yalla nako fa yalla eggale yalla nako njabotam yo amin ya rabbi ni ma sagale yalla na yalla sagale ko non ci barke sayidina mohammed voilà ba légui rek ñu ngi jakkax lok ki nga xamne modi grand frère wu ki ne ah dañu koy dal di dékk suñu micro rek bu ko defé mu dal di nuyo ko télé spectateur yi grand mang lay nuyu di la ziar wa ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré bu baax baax ba yaang ci jamm ba ñu ngi am jamm bu baax ba contane nga mohammed ña toj na fi de ah machallah machallah vraiment affaire yi neex na mbolo mi ñepp ki nañ ci ambiance bi et wax deug yalla ñuy ñaan bur yalla def ko mu mën diko def at mu jot amin ya te at mu ñew gënal ko at mi gën amin amin ya rabbi ci barke serigne fallu mi nga xamne mo tax mu koy def amin ya rabbi en tout cas dal rafetlu nañ bu baax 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 événement bi nim koy organiser chaque année et cette année ci nak mu nek lo xamne ni man dafa particulier ci man parce que dafa jël cër bu reuy jox mako ci muy mam nek parrain bëss bi wa lolu vraiment mu nek lo xamne mbegté bu reuy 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 la ci am et wax deug yalla diko ñaanal yalla que lepp lu muy sentu ci li yalla nako ci serigne fallu fay lu ci law lu ci ëpp ndortam barke ma borom touba ñu ngi jakkax lok suñu benen tata tata ma ngi lay nuy di la ziar ma ngi lay pay ci lo ne mbayan ci jamm ma ngi ci jamm bu bari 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 kon yow yaay yaay fat ki ne ma yaay fat ki ne ndaysan moy sama taw mom la am taw ak ciat yépp la bes bi nak yalla nako yalla yu mën lo tousour amin ya rabbi mang koy gëreum nak ndax yalla nako yexa gëreum ndax man moy sama doole moma doolel bëgguma yorma yirma mo tamiñam bobu di pap ngom man dama leena baye ak yalla yalla leen yalla fay yalla agale leen seen sogo fu bëgga ek ñu ag amay gëreum sama doom di let na jaañ
ak ay wa kërëm seen jabot yépp ndax leet na jaagne daf ñew jappale bu baaxa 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 baax jappale ki ne bëgg ki ne bëgg ndax ku bëgg sa doom rek da la bëgg man mi dama bëgg defal na ma lu ne nak bo tabaxal ma neek ma dëkk ci kon koku bañu la ma ngi koy gërëm ak famem di gërëm jëttu bob jame ci mbaan yaal ngor jëttu baaxna amna yegg ci man bëgg na ma su ko neexon duma faalé mais nak bayina ko ak señ paalu bay abdou jaay yalla tolok sororu touba ba ci katanu yalla ca kaw ca kanam voilà gis ngeen ba legui nak ñoo ngi fi nga xamne modu ci tiant ji han dañoo jaxaxlo ko suñu ben xarit dañ koy daldi dekk suñu micro rek mu daldi nuyo ko téléspectateurs yi madame mang lay nuyu di la ziar mang lay fay bu baax ci lo ne mbayañ ci jamm mang ci jamm bu baax tay sa téway ci bes bi tay lan la ah sa téway suma téway dama dañoo ñoo jappalé soxna ki ne parce que da nek ku baax ci koñ bi diñu jappalé fu nek ñi wax deug yalla man mom gan la fi ci koñ bi waye bu ma ñi daf ma japp comme bopam kando nga waaw ndaysan mok yaayam wax deug yalla mom dañ ma japp dal comme sen bop dima conseiller dima digal lu bax waaw ma ngi ni dama dem tok duma def dara waye dañ ma fexé dugal ma ci sen projet yi mu bok financement yi di liggéey ta xam nga lool yépp awma ko won dama togon japp sama ñambu waye ma ñew ñu japp ma comme sen bop dima jappalé dima conseiller di wax sama ki ne xol bi mo rafet billah dima digal dal suma amé problème tamit dama ñew tok waxtaan nak ñom ñu conseil ma defal li ma anando ci ak ñom wax deug yalla da bax mo so beusam bi du jom ko dal ma ngi koy ñaanal rek yalla nako seigne fallu jappalé amin ya rabbi yalla nako yalla jappalé bu baaxa baaxa baax amin ya rabbi ndax wax deug yalla man mom mënu ma wax waye ki ne dal wax deug da bax mom da bax mok yaayam mom wax deug yalla mom dañu bax bay bëgg yalla neñ yalla jappal yalla neñ seigne fallu jappalé bu baaxa baax ay ci ki nak modi soxna ken ne na la nak modi jigen ju man goor ma sha Allah gis nañu han dewen daw num fi defoon indi ki nga xamne modi ñugo afiyé mu ñew tocc fi tay nak mu daat ñuy xëccël Mouhamed ñaar rek momin mu daldi fi ñew toj ma sha Allah nit ñi contane lool ah diko ñaanal rek guddu fan ba and ak wergu yaram waye nak bala ñuy wax dara rek dañ koy daldi dekk suñu micro rek bu ko defé mu daldi cient ak ngeerem ñi nga xamne ñoko jappalé tay ci bës bi ah waye nak di sante bu baaxa baax ki nga xamne modi yaayam ndax nit ñi nak ñoko koy santalé mané info man tamit ma daal ci addu neneen nak ko déggal yaayam la ma sha Allah waye nak ku bëgg Serigne Abdou Karim Mbacké borom makalimul akhlala bëgg Serigne Fallu bëgg tawup Serigne Abdou Karim Mbacké ay ci ma ngi lay nuyu soxna ki ne di lesia ma ngi lay lo ziar bu baax baax ci lo ne mbayañ ci jamm ma ngi am jamm bu baax tay sa contante sa mbekté tay lan la ma ngi santat yalla bu baax wax deug yalla contante na vraiment parce que wote ñu wuy sa la yombul dafa neex té nit ñi ñëw nañ jappalé ma wax deug yalla sama frère ak yépp sentir na lo xamantene ni lu grave fondation bi taxaw tamit fondation soxna may laxat nga xamné man may seen jëwrin wax deug yalla ñëw taxawuma def lu rafet def seeni tableau yëkëti seeni enveloppe ak lepp ñëw jëwrin jallo yeneen sama frère pap ngom ziar nako bu baax malik sek milka waaw ñooñu dañ ma jappalé wax deug yalla vraiment waaw malik sek milka pam ngom wa borom milka waaw pam ngom wax deug yalla dembu lama wo la tasek mom man ne ma soxna gindi as affaire yi gañ dama rek suba mëna bu ngone nga ñew ndaysan waaw pam ngom me sama frère la suñu ñaar yi sama yaay ak sama yaay ay doom nday rek ñoo bokko nday ndaysan vraiment mu ñew tamit momit mom parrainage la won mu ñew def lu reuy bay abdou diagne sama chamay noy len na jagn wax deug yalla ma sha Allah mom tamit maison spécial wa tonto Ousmane bob tamit maison spécial wax deug yalla famille tan jattu bop ku bax la yaayam wax deug yalla chaque jour daf may conseiller di ma wax vraiment tiant gi dañ cey japp te bu len nexon ñu daaw dama len ko parrainer tay ren dama bëgg len ko parrainer wax deug yalla bay abdou ku bax la ku ñak ki ñaan jabaramit ku bax la fat bintulo waaw di gëreum nak tamit sama goro yaay bi waaw mom tamit kumba logotin mom tamit ku bax la domam xalé la papa ni la tollu mais daf mané won man ngay parané affaire bi ndaysane moy xalé bu ndaw bi solon jampul bek yoy wax deug yalla ci bëss bi la bok ndaysane waaw di gëreum nak sama borom kër wax deug yalla wad ku bax la kuma jappalé ku jappalé sama ngabot waaw parce que ñeena wax deug yalla ki la jappalé ki nga xamné indi lo ben tégul ben pression boy sante war nga ko sante bien vrai que né li la mais ñu ngi sante yalla bu baax wax deug yalla di sante nak wa camp de garde xamne mënuma leena fay sama badjan di ko sante parce que daf ma bëgg ndaysan bok sama papa ño bokku nday ak bay bo lo gis mbokk go gis xarit da ci am daf ma bëgg bu gëmeewuma sama xarit la deug la sama xarit la waaw wax deug yalla di gëreem nak suñu wa kër
wax deug yalla ken togul ci suba ba tay ken togul ken taxawul luñu am ñu koy def di daw di dem di dik waaw commencé ko nak ci ibou ndjay mi nga xamne moy taw ak ñom awa ndjay fatou ah sama ñaari jabar ni ndjay nga xamne ñoma yar fi la yaro motax luma am tamit fi la koy def luma am tamit fi la koy def suma neexon ma tant ko feneen mais duma ko def borom keur gi daf ma yar def ci man lu ne wax deug ya def ci man jikko yi nga xamantene ni jikko yu gën damay tok bam ya mané man damay gëreum say ma togué damay gëreumat sama ndjay xamné li dafa am lumu def ci man da ko ñaanal nak yalla woyofal suuf ci kawam di ñaanal sama pap di ñaanal sama rakiyé dem légui ndaysan néna ma leen wax leen ñu ne mënu ñoo wax ndaysan da nan ki de donte yow jigen nga wa yow yaay suñu papa ndax ñun joyñu papa ndax yow da nga jitu mu doon lu wa mu doon lu lu neex wax deug yalla gëreum wa camp de garde yépp nak wa HLM ñepp japp di gëreum nak koso moy boy xale bi di gëreum nak daayira Serigne Abdou Karim Mbacke yi wa yendu ci suba ba tay bu kër Serigne Baysar Adama Diagne sen jëwrit yendu ci suba ba tay xale yi ndaysan ñoo raxas ñoo defar lepp deug yalla ma ngi gëreum ñepp nak bayiwuma kenn di gëreum nak sama taw bu goor bi nga xamne moma solo Pascal deug lool bo ba moma mo la defal grand bu yaagne bi moma genn ci grand bu bi ma koy ñaanal yalla na yalla yok ay xewalam ci barke Serigne Fallou mo xam ni bëgg yalla ko yalla defal ma ngi gëreum ñepp nak di sante ñepp di gëreum sama njabot gi wax deug yalla di len sante parce que donte maguma len te dafa am respect am jox nañu respect jox ma cër di gëreumaan nak soxna may laxat mu Serigne Abdou Karim Mbacke mom la warona ñikel sax lay ndaysan waaw ndax soxna ci ku bax la waaw ku bax la bama démé nako mëna ma continuer ciant gi di nga ci am lu kawé sax ñort motax ma gëm lool ndaysan wax deug yalla di gëreum nak ñu wa fondation bi yépp bayuma kenn camp de garde bayuma kenn buma amé doolé yalla ak yeen la wa camp de garde ma ñëmé tante fi yalla ak ñom la ñoma jappalé ma ngi gëreum ñëpp di sante ñëpp di la gëreum nak yow sista sama xarit nga ku bax nga vraiment dañuy déggenté waaw dañuy déggenté nga doon ko bax wax deug yalla doon ko yaatu wa di gëreum nak ñepp bayuma kenn suma limé damay joom allez merci beaucoup contane nan lu bari bari acci kongkong tv ngeen ti andalon ak sista xudje hein tay nak ki nga xamne mo jax ci bokk bi du kenn ko dul mam jaara hein mam jaara mang kay ni bu baakha bax diko ziaré hein diko jajeufal ay ci bay bay bi benen yoon inshallah